dal leen ak jàmm mbokki internet yi ñuy siifur ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee rek dal di jot benn xibaar bu tukkee ci ab naataango bu yewoo foofee mbir ma dal di xewee woon mu nekk ca Touba. Mbir mu fa xewoon démb rek ci guddi maanaam manifestation taal ay pneu ci digg tali bi loolee moo fa xewoon waaye nag xamle nañu ni ba mu fay xew fekk na ñëpp daal di fatu ci seeni kër maanaam ñëpp tëddu nañ guddi la xew ay 2 heures du matin jàpp 3 heures du matin la fa mbir moomee daal di xew loolee nag askan wa yeewoo foofu ñi ngi koy ñaawlu bu baax a baax di wax ni Touba yellut rek ñu fiy def lenn lu méngoowut ak wor may Touba askan woowee nag ñu ci bëri dañoo yow rek daal di ciy teg seen bët gis ci kaw tali bi ay pneu yuñ taal ba mu jeex tàkk loolee nag dinañ ci gën a ubbi ab enquête ba xam ñen ñoo def loole ak lan moo tax ñu daal di def mbir moomee